salaamaaleykum mbokk internet yu Mak TV ñi ngi àndoon ak yéen fii ñëw ci garage Colobane fas yéene jàkkaarloo ak sénégalais yi dund ak ñoom jafe-jafe yi ñuy am ci mbirum transport mi mbirum ñibbi ginnaaw bu président bi déclaré état d'urgence bi couvre-feu bi 20h ñu ngi nii ak sénégalais yi gis jafe-jafe yi ñuy am pour ñibbi. ñu ànd ak ñoom ñu wax ñu ni ñuy dundee jafe-jafe yi ñuy am pour ñibbi seeni kër yi ndax ñoom ñëpp bëgg nañ ñibbi seen kër balaa 20h jot respecté couvre-feu bi comme niñ ko waxee waaye gis nañ ni jafe-jafe transport taxaw na tey. ñu déglu leen. non oto bu nu yóbbu non nga doxe Sandaga ba fii amuñu lu nu yóbbu lii rafetut su fa yi dina koñe looloo rafetut nag yor nañu pass waaye kenn nangu noo yeb dafa metti wax dëgg yàlla nanu dimbale. moom la ñuy wax parce que oto yi Kër Mbassa tout droit la ñuy yeb du ñu yeb jàmm gën du ñu yeb Tëngéej du ñu yeb fenn loolu la ñuy wax mais Macky Sall li mu def nag gàcce ngalaama li waa ji wax mooy dëgg mais nag transport bi moo doxul loolu la wasalaam. asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar ñëpp waaw li moom ñoo ko gisoon doo ko waaw métti na loolu bilaay walaay man mii depuis 17 heures ba léegi maa ngi si garage bi mënu maa fexe ba am oto te yaakaar naa li du yoon quoi tamit waaw parce que ñun tey jii oto yi dañ mënoon a yëg pour wàcc pour mën a ñibbi quoi mais tey jii bu ñu waxee 20 heures loolu 20 heures boobu du ñu arrangé. bu ñu joxee bu fekkee ne ñun li ñuy liggéey nii si lañ yaakaar dundal ci suñu njaboot 8 heures ñu ñëw ramasse la yóbbu suba duñ la jox añ duñ la jox reer duñ la jox ndékki te nga yor sa njaboot gu ndaw léegi loolu du yoon ñun ñu ngi nii suñu njaay yi mu ngi ñuy dem di ko delloo jiwaat te joxuñu ñu dara ñi jël oto yi ñu ngi nii amuñu fu ñu dugg borom oto yi nee nañ ku dem doo del siwaat parce que 8 heures ji dafa teel dafa metti na torop parce que day mujjee nag feebar bi du rey nit ñi xiif mooy rey nit ñi ak seen ak njaboot te loolu dafa metti dul def discours démb tey mu ni 20 heures ku dox dañ lay ramasse ñun ñoo ngi nii war a ñibbi man xam nga fa laa jógee Petersen laa jógee yaakaar ni foofa moo gën a bon ma ñu xaar ma ñëw dem Colobane dekk Colobane fi la gën a bone parce que ñi ñu war a jël si ñoom du ñëw parce que bu ñëwee dañ leen di jàpp kon ñun ñoo ngi nii toog isaay 20 heures léegi mu jot bu ñu mënee ramasse bu fekkee dañuy ramasse bu ñëwee fii dinañ doyal lan ñëw. asalaamaaleykum waaye ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant seen taxawaay ak seen taawaay ak seen matuwaay sant nañ leen ci gërëm nañ leen ci ndax noo ngi nii port lañ wàcce nii léegi te date bi ñu joxe dafa xaw a jege te noo nga war a jëm ba jàmm gën si Kambaaw ñuy jëm Thiaroye ñuy jëm fu nekk ci réew mi noo ngi jëm Paaliya kon dañoo bëggoon nag ñu yokkal na ko ndax fu mu toll tamit pompier leen jógee dox ba fii amuñu oto pompier boo fa demee dafa mel ni màggal ko tas fu ne waaye nga dóor sa bopp ngir bëgg a ñibbi kon ñu ngi sant te léegi lii lépp président boo déggee mu wax ko ba coono bii bépp am bëgg a mucc rek la nag coono bii yëpp nag coono bëgg a mucc la kon ku ci nekk na nga jël sa matuwaay ni ko docteur yi santaane ministre bi santaane ko docteur yi santaane président santaane ko jàngale ni ñuy raxasoo kon nañ ñun ñëpp nañ àndandoo def loolu. salaamaaleykum ñoo ngi remercier président ci ndogal gi mu jël parce que lépp bëgg a defar la mais plan A def am plan B am comme que jëloon nañ solution 20 heures pour nit ñi ñëpp mën a dellu seen biir kër yi ñun gis nañ fii Sénégal ak fi Sénégal toll loolu mënut a nekk parce que Sénégal dafa yàgg am problème transport surtout heure bi même Colobane même bu dara xewul heure yi boo fi ñëwee day fekk dañu am problème transport léegi nag boo bëggee bloqué oto yi nit ñi si boppam problème bi dafay gën a yokk heure bi ñu jox dafa gàtt parce que sénégalais secteur informel yëpp heure yi la ñuy wàcc 19 heures 20 heures léegi bu ñu defee lii rassemblement lañ doon bañ mais instant bi nii dañoo créé waat beneen rassemblement yaa ngi dégg léegi il faut ñu ñoom ñu jéem a xool ban solution la ñuy jël ba lii ñu jëlee ko fi parce que 20 heures bi moom ñun gis nañ lu parce que ñun ñëpp kenn ku nekk soo sañoon rawale sa bakkan mais rawale sa bakkan ak noo koy rawale waaw rawale sa bakkan mi ak noo koy rawale parce que sénégalais ñi fi gën a bari dañu am problème transport dañu am problème mu liggéey dëkk bi dafa metti woon yàlla def na lii ñëw na dëkk bi gën naa metti yaa ngi dégg autorité yi nag defar moo leen tax a jóg ñun ñëpp defar moo leen tax a jóg parce que man mii di wax ak yow nii su ma amoon lu ma gënal instant bii nii dafa may fekk sama kër mais situation oblige nag il faut ñu jéem a xool beneen solution mais 20 heures bi moom buñ ko bëggee tamit yaakaaruma dana mën a nekk parce que premier jour rek wane na ko waaw kon nag ñoo ngi leen di remercier di leen sant mais comme li plan A la woon il faut ñu jéem a wut beneen balaa muy plan B solution bii moom ñu jéem a xool dañuy yokk temps bi wala ban solution la wala ñoom dañuy génnee bus yi yaa ngi dégg 16 heures bu jotee wala 17 heures ñu yëpp nit ñi yóbbu su ko defee ñoom boobaa dana wàññi problème bi fi nekk parce que problème bii moom lii da koy yokk mais da ko wàññi